Bassirou Diomaye Faye jàll na moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat ndax xam ngeen Pastef projet collectif la waaye élection présidentielle dañ naan c'est le rendez-vous d'un homme avec le peuple moo tax collectif bi day jàppale góor nit kooku ñu tànn moo xam góor la moo xam jigéen la kooku nag ci sama tànneef day méngoo ak Bassirou Diomaye Faye tànn gi ma tànn Bassirou nag defe naa du bett kenn mënoon na doon kenn ku nekk ci ñeneen ñett ñi nga xam ne préparé naa leen wàllu ay vidéo ne mën na doon kenn ci ñoom di ko xaar nag ba ñu egg ci jamono jooju la fay xew ci diggante fii ma toll nii ci mois de juillet 2023 di wax ak yéen ak ba ñuy toll ci loolu muy mois de janvier tax xam ngeen ni liste ba nu mu gën saa gudd le 20 janvier da ko conseil constitutionnel di génne diggante fii ñu toll ni juillet ba 20 janvier nu mu tuuti juróom benn weer la lu ne mën na fay xew bu dee du man de Ousmane Sonko mooy doon candidat bi ma ne ñeenti vidéo yi nga xam ne defar naa ko mën na doon kenn ku ne ci ñoom waaye ci bii vidéo ma biral leen ni Bassirou Diomaye Faye laa tànn